ni non bi lay wax non du question de ni oui ni non kon lan la kon da kay def sur la question troisième mandat ni la man duma waxantou si Macky Sall ne fait pas le troisième mandat man ma baye politique ah oui wallahi bin len ko ngay archiver ko troisième mandat te da kay door par force Macky Sall na xamni dinañu xex ak mom ni dem jënd ay arme Israël ni dem jënd ay arme Ukraine na def lu ko neex waye su delul gannaaw dinañu xex ak mom té nak bu len ci déglu kenn ku len nan da ngeen violent wala da ngeen bëgg fitna parce que fitna bi kenn ko yor Sénégal mi ngi moy Macky Sall may wax nak wa APR ngeen déglu bu wax wa APR li ngeen nekké ci dëkk bi dina jeex dé ndax ñun ño bokk dëkk fi koñ bi bo fi duggoon bala koñ bi di jeex responsable APR mi ngi fi dëkk fi lan lañu yabé ak lañ ñuy fontoy parce que japp nañ ñom ñoyor nguur rek nañu xamni buñu talé réew mi duñ ci mucc buñu talé réew mi duñ ci mucc buñu yaakaaré ni ay ndaw pastef ndaw opposition ndaw yewi askan rek ñoo ci ñak seen bëkkar wala lañ ci tejj kasso joom nañu dé gatsa rek légui gatsa gatsa rek bu len nexé nagn ko tuddé appel à insurrection man Ousmane Sonko mako wax gatsa rek dotul démé nonou jeexna tak